salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV ñi ngi nuyu ñëpp ki su nekk si turam ak santam di leen ziyaare di kontaan ci ñi ñuy teewlu bu baax di kontaanaat ci teew ci plateau bi di jéglu nag fan yi li fi am rek tax na ku nekk toog këram rek kenn mënul génn dem fenn ñu siy jéglu bu baax a baax di ñaan yàlla rek def fi jàmm defal ñu ay solution ci loolu. donc maa ngi nuyu ñëpp ci lundi tey bi nga xam ne ñu ngi fi teew pour def thème boo xamante ne mun naa ne dañ ci soxla ay solution waxtaan li nga xamante ne rek moo xaw ci jamono bi donc ñu ciy woo ñëpp képp koo xamante ne aussi bëgg nga dugg ci émission bi numéro bi mu ngi ci Ecritel bi nga xool ko di nga mun a dugg en direct pour participer ci émission bi. donc ñuy kontaan bu baax di nuyu ñi nga xamante ne rek niñ ko daan defee à chaque fois ñu ñuy suivre suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous région bi bàyyiwuñu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk Wakaam fii nga xam ne fi la ñu dëkk ñun di leen nuyu di ziyaare ñëpp di nuyu suñu waa kër di leen ziyaar nuyu bépp foo xam ne kilifa diine mu nga fa kilifa aada bàyyiwuñu kenn koo xamante ne kilifa nga ci réew mi di sàkku ci ñoom ñaan di leen wax ne ñu ngi dolli ko ay ñaan bu baax a baax di ñaan yàlla nangul ñu lépp loo xam ne ñaanal nañu ko donc tey nag du ma ne sax dama leen di présenter parce que ki nga xam ne tey moom laa nekkal ci plateau bi miin nañ ko lool ak man muy Cheikh Tidiane Diouf journaliste fii ci Jama TV di sama càmmiñ sama góor sama rak donc may sawar a bokk ak moom plateau bu baax a baax nga xam ne tey nag dañu ñëw waxtaane li nga xam ne mooy actualité nekk ci réew mi rek joxe si suñu wàllu comme ñëpp ni ñu koy defee rek Cheikh Tidiane dalal naa la di la nuyu. waaw système maa ngi lay ziar baax di la jox sa wàccuwaay ba mu mot sëkk di wax j'espère yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi sant yàlla waaw naka climat bi rose na ko macha allah yow moom. tàmbaleeti nga de. maanaam yaa ngi nekk njuufa ba tey quoi. waaw yal na la yàlla guddal fan. amiin wëral yaram bi mais tamit yokku bayra bi. parce que sa bayre Sénégal sa liggéey Sénégal ñëpp lay arrangé quoi parce que yaa ngi koy teg ci côté. di nuyu suñu patron yu njëkk yi. waaw muy askan wi ñuy seetaan parce que ñoom buñ dindi woon seen i bët ci ñun rek dootul amati sens. teg si suñu deuxième patron muy ki nga xamante ne lu mu métti rek nañ ñu reconnaissant parce que moom moo tax maanaam tey ñuy jàkkaarloo askan wi loolu cëram la mooy suñu directeur. waaw nee na du feeñ nag mais ñun ci suñuy kàddu à tout moment daal dinañ fësal lim ñu defalal parce que ki la teg ne la waxal te nit motul kooku vraiment amal nga ko njukkal. di si nuyuwaale tamit Mbaye suñu caméraman bi nga xamante ne il est toujours à notre disposition. da nga sonal ko lool. waaw Mbaye caméraman waaw bu ko defee daal lépp loo xamante ne ñu ngi koy sóob si waxtaan bi bu jekkee. ci yàlla la. bu dëngee ci doomu aadama bu mot bi la salaamualeykum maa ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay fay waaw di rafetlu nuyoo bi ak dalal bi rek comme ni nga ko waxee. ñuy nuyu DG moom tamit di ko ziyaare. di naan comme ni ma koy waxee à chaque fois ne télé bi yàlla na yokk bu yokkoo ñu yokk ba yëkk ñun tamit. donc Mbaye maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu suñu caméraman bu ñaawul bi nga xam ne fu ñu dem rek ñun ak moom du sonn du tàyyi. incha allah ñu ngi koy nuyu. donc Cheikh bu ñu nuyoowee ba pare xam nga rek nuyoo bi moom mënoo matale ñëpp. mais da ngay ne maa ngi nuyu ñëpp rek di leen ziar. parce que tamit boo limee juum. mbaa doo matal. dëgg la. léegi nag ziyaare nañ ñëpp kontaan bu baax ci ñëwaat fii boo ngeen gisee nag absence bi lu ko waral tuuti ku nekk xam na ne bëri na service yoo xam ne ñu bëri toogoon nañ liggéeyatuñu woon ndax yëngu-yëngu jamono bi ni mu demee woon dem nañ ba kenn nangootul a génn pour mën a doxi sa soxla wala nga mën a liggéeyi wala nga mën a defi leneen ndax lu waral loolu réew mu yëngatu yëngu-yëngu boo xam ne bu doy waar boo xam ne daanaka mën nañ ne tey mooy suñu thème ci waxtaan boobu ndax it buñ nee Sénégal pays de la teranga séentuwuñu fi franchement ki nga xam ne bu ngeen bokkul ndey bokku leen baay mën ngeen bañ a xamante mais mbokk la te da ngay jàkkaarloog moom dóor ko bal wala nga jam ko paaka wala nga teg ko lu metti te buñ nee pays de la teranga séentuwuñu loolu fii franchement Cheikh tey ñu dugg ci loolu ñuy laaj ba xam ndax à qui la faute pour lii. ok waaw di la remercier ci question bi
te ça sera une satisfaction pour me répondre aussi à qui la faute su ma ñemewoot yàlla bañ a wax ñu ne ma kii gëmul yàlla damay wax ne est-ce que yàlla amu si part de responsabilité ci la fee mu bind doomu aadama quoi waaw bind koo xamante ne day dundee nu ko neex day yàq gis nga li ñuy waxtaanee ak am solo parce que jikko yi la te boo nee jikko yi rek dañuy demaat ci ki bind doomu aadama muy yàlla bu ko neexoon mala yi ñooy occupé àdduna bi bu ko neexoon day def ay gàncax mu occupé àdduna bi mais mu ne laqad karam naa bani aadama maanaam xool ñi ko gën a neex ci mbindeef mu teg leen ci àdduna njëkkoon na bind ay mbindeef ñu évancé leen muy ay ñoo xamante ne ñu ne dañuy tuur deret kon nañ leen fi jóge ñu def mu ñëw bind doomu aadama dëgg la nag nee na maanaam insaan maanaam baatu insaan sax mooy naturellement ku motul quoi lu matadi kon ça veut dire gëm naa ne ñun motuñu mais nit daa am yoo xamante ne boo koy def bu yàggee rek maanaam dañuy naan motadi nga waaye bu yàggee dañuy naan yaa ko tey muy ñun comportement bi sénégalais am sam benn xarit dama ko mos a wax ma ne ko est-ce que yow bi nga nekkee Gabon di dégg ne pays de la Teranga bi nga ñëwee gis nga loolu mu ne ma vraiment j'ai constaté le plus que j'entendais li mu doon dégg ne Sénégal pays de la Teranga la bi mu ñëwee gis na lu ko raw ça veut dire ñun Teranga boobu mu ngi fi ba tey gis na lu ko raw ci Teranga waaw ci Sénégal mais léegi dafa dang Teranga boobu Sénégal amoon dafa dang te dama koy wax dafa am phrase bu moo neex benn kilifa mars 2021 bi dëkk bi bëggee tàkk daa am benn kilifa bu am cër ci àdduna bi mu wax ne le Sénégal est la fierté constitutionnelle et institutionnelle de l'Afrique maanaam Sénégal bés bu jéngee ba daanu dootul amati yaakaar ci benn pays africain mais ñun xam nga lan moo ñu tooñ acculturation maanaam acculturation mooy lan nga fekk sa yaay di naan ci ndaal si ndaa sa maam di naan ci ndaa yow frigo ba nga amal affaire toppatoo ndaa toppatoo dem doom maanaam nit ñi li ñu fi bàyyin comme teen yow robinet ba nga jël li ñu fi bàyyin comme ndaa yow frigo ba nga jël yaa ngi comprendre yoonu suuf moo amoon ñun léegi yoonu tali lañ jël maanaam lépp lu fi maam yi jëmbatoon ñun daa mel ni ñun maanaam amuñu fierté te loolu complexe la ci doomu aadama nee nañ premier facteur de développement d'un pays du tali bu rafet du kër gu rafet du ay nit ñu rafet mais xam nga lan la jàmm boobu nag man vraiment je suis digne fils d'un Sénégalais mais j'ai pas encore l'espoir pour l'avancée de mon pays dëkk bi amatuma ci espoir parce que bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo war a wax bu ñu waxatee boo waxee ñu saaga la nit ñi dañ foog ne boo toogul ci média wax lu ñaaw nekkoo au diapason boo toogul débat wax loo xam ne dafa vulgaire duñ la seetaan léegi les éducateurs sax maanaam amatuñu ci ñoom yaakaar léegi la question va vous revenir léegi lan mooy doon solution pour un Sénégal meilleur loolu maa ngi ciy xalaat mais gisaguma répondre parce que canaux yi ñu amoon ñëpp dëkk bu demoon booy jàng boo nee sëriñ bi wax na ñëpp croiser les bras boo nee pape bi wax na ñëpp brasser les bras mais léegi amatuñu benn espoir Sénégal bu demee fi mu toll ci diplomatie ñu dem bay wax ne CEDEAO la ñuy xaar pour Sénégal jag wala ñu ne Nations Unies la ñuy xaar pour Sénégal jag wala ñu ne ay Union africaine la ñuy xaar pour Sénégal jag loolu maam yi lebaluñ ko woon xam nga maam yi lan lañ ñu lebawoon l'arbre à palabre maanaam tey di nga ma tooñ naa la tooñ ma dugg sama néeg jooy ba sonn xam ne yaa ma mag ñoo bokk Sénégal du ma la dóor du ma la saaga mais dinañ oote waxtaan mais waxtaan boobu moo amatul nag moo tax daal li xew ci wàllum politique Sénégal bu fi yemul daal musiba dina am man sama gàttal pour sama première touche noonu laa gisee. li nga indi am na solo mais dafa mel ni su ma déggee bu baax. maanaam daal nu muy niroon mooy ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom mu toog. te dafa mel ni ci biir wax ji aussi. da nga wax ni maanaam dañu rafle suñuy valeur yu bari dañ ko perte. dañ ko bàyyi. dañu jéggaan yi. peut-être que xëy na lu looloo tax li am fi. mais loolu mën na ci bokk. mën na ci bokk mais man li ma gis ci jamono bii mu am. nee naa nekkatul sax loo xam ne mbirum politique la. règlement de compte yi am. nekkatul sax entre politiciens ak ñaari ñuy opposition ak pouvoir. parce que tey man gëm naa ni. nit mun nga bëgg nit mun nga far. mun nga gëm nit ki. mais koo xamante ne dañ la fi teg ne la kii ay carte moo koy fal. ku ne wan nañ la yoon wi ñuy falee nit. peut-être xëy na am na lu tax ñuy xeex sax pour bañ a xaar loolu pour bañ a yegg foofu. mais xeexin wi na nekk xeex boo xam ne. bu
ku nekk gis na ni marché yàgg na am. nga génn wax li la metti wax li la naqari. takk sa brassard rouge comme ni ñu ko doon defee. donc ñi nga xam ne aussi ñooy joxe autorisation yi autorisé la nga mun a def sa marche normale après ku nekk dem. mais léegi ci biir marche yooyu boo gisee ñu koy interdire lu bëri. da ngay gis ni fitna ju bëri ci lay juddoo. tey jii bu amee rek. mënul am ba jeex te déggoo nit dee na. mënul am ba jeex te déggoo nit blessé na. donc kon dañuy ragal sax des fois. lii nii kenn xamul tey. ni ma la mun a waxee ne yemukaay ba ñun. li nga wax nag dëgg la. mais loo gis am na solution. dëgg la comme ni nga ko waxee. c'est pas trop tard pour mën a delluwaat ginnaaw. te jeunesse bi nga xam ne ñoo fi nekk ñoo war a yeewu ñoo war a nekk nit. parce que man tey. duma nekk koo xam ni dëgg la. dama far. wante li nga xam ne tey dañ ko fi def. te muy naatal réew. te muy développer réew. lu ma mer dama ko fay bàyyi. mais yow noo gisee tey jii. li nga xam ne tey. suñu yëfu bopp la. ñoo ko moom. baadoola bi di dem 150 la am pour jël bus pour dem. amul njëgu taxi. mais suñu yàqee bus yooyu. est-ce que ñaar ñi tax ñuy xëccoo. kenn ci ñoom dina ci yéeg mbala njabootam. il est temps que nit ñi. di balaa ñuy agir. ñuy xalaat. ok parce que lu mel ni li ma gis ni étudiants yi. tey ay faculté yëpp ñu yàq leen. tey te foofu la seen teraanga nekk. xam-xam bi ñuy wut fa lañ koy utee pour mën a génn doon dara. donc yow fa ngay jàngee boo ko yàqee. après nga toog ñoom ñëpp ñu yebal leen ku si nekk nga ñibbi sa kër da nga toog defaatoo dara. mais li ñuy perdre nii. mënoon na ñàkk. ok wala gisoo loolu. non surtout man su ma gisee sa questionnement. mooy que da nga laal fu am solo nga ne dellu ginnaaw weesul. te loolu c'est la partie des solutions ma ne ma nag malaa ñuy dugg ci solution bi bëggoon naa indi rappel lu tax sénégalais bu njëkkoon day marché bind lettre am ñu baal ko mu marché dans la paix. bu njëkk da doon am mais léegi àdduna dafa soppeeku naa la si jox exemple lu tax àdduna dafa soppeeku boo li nga bëgg nit ñi marché mënatul ne de un bu njëkk nit ki niñ ko doon xarafee maanaam ni ñu doon daggee maanaam sa awra si ku góor boo leen ma baale si wax bi jaasi lañ doon jël teg ne coupe dagg ñu dem ba teg boo affaire yi avancé léegi ciseau la ñuy jël d'une manière médicale ñu defaral la ko sans soin une semaine mu wër muy benn. bu njëkk gaalu joow la nit ñi doon yor ñu dem bu àdduna changé fi la tournée la ñuy yor maanaam fi ngay togg amoo dara looy laal ci gaal bi dina la yóbbu yaa ngi comprendre bu njëkk sax gis nañ sax maanaam tey gisoon nañ fi ay rang-rang pour nga doxati gis rang-rang waxuma amul nag mais bëreetul lépp lañ goudronné maanaam affaire bi ni muy demee xel yi tamit noonu lay demee Abdoulaye Wade dafa waxoon kaay leen ñu waxtaan képp koo xamante ne am nga lu la métti takkal maanaam brassard rouge dinaa xam li la métti mais nit ñi ñu ngi doon def loolu mais dañ gis ne tey maanaam boo ñëwee marché pacifiquement yow li ngay xaar comme attente doo ko am état nag boo ñëwee taal koo fi taal këram mu indi la solution boo taalee mbedd mi nga am solution boo tojee ay Auchan am solution maanaam jeunesse bi loolu lañ comprendre. maanaam solution bi mooy dem kaso. solution ban solution. ah non boo taalee këru jàmbur yi ñu ngi di leen jàpp di leen tëj. waaw xam nga kaso gis nga kaso ñun ñi ñu duggul kaso la nekk suñu kaso mais ñi dugg kaso autant pour moi ñoom maanaam kaso jural na leen loo xamante ne buñ toogoon seen kër di ko ñaxtu duñ ko am maa la kaso lan lay jëriñ ci nit tey ba lépp looy ñaxtu bañ la tëj kaso ñi si mbedd mi day tax ñu rafetlu taw xam ne tëj nañ la comme amoo baat te loolu day gën a augmenté wu kaso nekkul solution maanaam tel n'est pas par hasard état Sénégal jël ay lam def xam parce que tëj nit amul solo gis na nit ki ngay tëj amal na njëriñ société bi parce que tëj nit dam la ne kaso dinañ dem ba dootul am ci réew parce que tey loolu dictature la maanaam tey nga defaral la benn mètre 4 mètres carrés nga ne yow dootoo génn fii ci lan mag ñi da nga doon tooñ ñu teg la xam nga mag yi souvent boo leen tooñoon maanaam enseignement dafa am solo naa la wax benn affaire maanaam nit nga tàggat ko ci xel moo am solo sam papa dafa ma doon expliquer mu ne Kocc Barma dafa mos a fekk nit ku toog benn xale mu ne ko booy mu ne ko lan moo gën a nooy ci li yàlla bind ren la ko wax de ren mu ne ko lan moo gën a nooy ci li yàlla bind ci àdduna xale bi ne ko maanaam sax yaa ngi dégg Kocc Barma bàyyi ko fa ba mu am ay at ñëwaat fekkaat xale bi muy fubal mu ne ko lan moo tax mu ne ko ndax amul yax
waxu ko ne lim la waxoon daaw de maanaam xale bi dégg na jamono lan la parce que dafa yaru ci keppaaru mag maanaam nit keppaaru mag boo si yaroo maanaam doo toj osa doo dem saccager ay kii maanaam ay bien public doo toj université non man sax mun na am yow moom si keppaaru mag nga yoroo naa la benn affaire nag man bu ma leeroon ne toj mooy tax Sénégal jag dinaa toj ba toj barke alxuraan xam nga affaire li fi am solo man bu doon mbon mooy tax Sénégal jag dinaa def mbon ba nit ñi ne kii xanaa du julit bu doon yar mooy tax Sénégal jag dinaa yaru ba nit ñi ne kii bu amutoon Sénégal du baax maanaam tey dam la ne yar tax na dëkk sous-développé yar comme ñun ñëpp bu ñu yar woon dëkk bi du dem fenn yaa ngi comprendre da nga may dégg nag da ngay xam li may wax bëgguma comme exemple may argument nga dagga ma boo ma daggee après yow doo xam samay argument maa ngi dégg voilà dama la ne Sénégal yëpp bu ñu yar woon mun na am loolooy doon musiba réew mi parce que njiit yi ñu yor tey lan moo tax nit en tout cas da ngay romb nit maanaam nga gis ne kii nii maanaam du ko bon maanaam muy def loo xamante ne maanaam àndu seex sago la fay àndu seex sago pour yow loolu lan la dafa dem ba nekk ci dans un pays boo xamante ne gis na ni dëkk bi li loi tëral ne nañ defee nii mu ngi koy def mais daram fajuwul boo ko defee kooku frustration lay jur day dem massacre dem toj wax lu si yow nem ku dem saaga gis nga ne massacre ak toj moom mooy solution bi nga xam ne mooy tax li ñuy laaj faju waxuma la ko de dama la ne bu dee toj mooy tax dëkk bi jag nañ toj lépp bu dee nag bu dee ku ne yàlla dëkk bu ñu toj lépp kay nag waaw déglul man kay li mu la wax nii waxuma ne moo am dam la ne xam nga man si ay hypothèse laa teg affirmé wu la dam la ne bu dee toj bu ñu waxoon ne man sama kër papa moo juddoon ñu toj ko mooy tax maanaam Sénégal am jàmm billaahi maa njëkk a jël marto lim lay wax nag il faut nga dégg dama la bëgg wax ne nit ñi def nañ des dialogue ba sonn def appel à la paix ba sonn def médiation ba sonn mais jàmm amul léegi maanaam si la paix ne te donne pas la paix la guerre peut te donner la paix maanaam bu dee jàmm mënu la may jàmm. guerre mënul apporter dara. kañ guerre. guerre mënul apporter. non maanaam ban guerre déglul rek déglul. xam nga ak bu mu mën a doon. waaw damay bañ wax gis nga lu la jàmm. waaw déglul damay bañ wax guerre nga foog ne comme jël bar rayante man waxuma guerre boobu de. tey boo xiifee déglul boo xiifee ma yor sama caaf di la seetaan sax guerre la comprendre nga maanaam waxuma la tuy nii de waxuma la loolu de. boo xiifee ma yor sama caaf di la seetaan guerre la quoi yaa ngi comprendre man loolu laay tuddee guerre maanaam guerre idéologique laay wax waaw guerre ci wàllu maanaam li nga naan ku yaroo ci keppaaru mag waaye yow ci keppaaru mag non pas du tout non dama yéene dëkk bi jàmm billaahi man su ma sañoon Sénégal benn wax bu ñaaw du fi am mais dama ko seetlu quoi surtout ñun jeunesse yi gis na nit da ngay xam sa bopp gis na nit da ngay xam sa bopp chaque jour ma joxe ko exemple sama rakam mu ngi Maroc mënul seetaan YouTube xam nga lu tax parce que nguur gi dañ ci jël ay matuwaay yoo xamante ne yow doo seetaan YouTube Sénégal am na liberté yaa ngi comprendre États-Unis bi ñuy wax le pays le plus le maanaam pays bi nga xamante ne waaw moom moo gën a am démocratie wallahi pour man Sénégal moo ëpp démocratie Sénégal nag dafa am limite ci côté emprisonnement loolooy affaire bi mais en matière de liberté Sénégal am na une démocratie palpante visuelle mais concordante Sénégal am na loolu. en tout cas bu jëkkoon. wax dëgg yàlla bu ne dëgg la nag. amuñu xaalis. peut-être amuñu riche ñu. mais franchement bu jëkkoon nit ñi bëggoon nañ fi ku nekk bëgg nga Sénégal parce que lu tax. jàmm moo fi nekkoon te loo wax ñu ne li erreur bi nag dañ daan wax naan. fii dara du fi am ndax ñi fi tëdd mais dem nañ ba defe naa ne ñi fi nekk léegi xoolatuñu sax kii kii dem nañ ba ne est-ce que sax du ay étranger ñoo dugg ci dëkk bi walla lii mais des fois da ngay gis ci biir ne ñi di rayante dalay leer nañ ñi fii lañ dëkk ñi bokk nañ te ne yemul sax ci xeexu li fi am temps yi rek Cheikh léegi da ngay nekk ak sa xarit sax weranteeg moom sax. te jël paaka ñu ne xarit bi moo ko jam. kenn xamatul léegi loolu lan la. parce que tey jii man ak yow ni ñu mel proche gis nañ ko fi jotee dara rek nga jël dara jam mu génn àdduna comme ça. ñu ne xaritam la woon. tellement que dafa mel ni mbiru seytaane daf ñu topp de trop. xawma daal léegi xol yi la. xawma jikko yi la xawma comme nag li nga wax mun na ci nekk maanaam
ku wàcc sa ànd boo dem fekk borom mu toog. xëy na li ñuy jéem a roy wala fa ñuy jëlee ji baaxul. ndax ku ci nekk fii am nga roykaay boo xam ne xëy na bu ñu ko toppoon. mën na am lu bari duñu dal. mais léegi li ma gis léegi. xawma internet la. moo ko yokk. xawma lan moo yokk li nga xam ne moo am ci réew mi. ba nga xam ne xale yépp léegi dañu déterminé dañu am fit. maanaam bu dara amee au contraire da ngay gis léegi sax xeex yi. dañ doon daw. koo ci sànni lacrymogène mu daw. mais léegi dañ koy for. di ko delloowaat ñi leen koy sànni. ba pare defaraale seeni affaire indi. boo maanaam entre guerre la boo xam ne tey. yow doo ma gën a yóbbul lii la. te entre ay frère ak sœur lañ ndax tey jii gendarme yi ngay gis nii. civil yi. ay mbokk lañu. ñàkkul tey yow koo am muy sol tenue nekk ci ñoom. civil yi tamit aussi noonu. di nga xeex ak koo xam ne sax yow sa mbokk la te doo ko xam. mën ngaa rey nit ba pare door a xam ne kii maa ko rey sama mbokk la. dëgg la donc bu ñu demee ba tollu foofu te ñun bu jëkkoon. loolu dañ ko doon dégg comme genre film la daan mel ci ñun. boo gisee ay rayanteeg ay tuy. film ngay seetaan pour gis ko. mais léegi da ngay gis réellement nit ku ñuy ji dóor bal mu daanu ñu ne bal moo ko rey. te bal réel lay doon. dëgg la moo tax fi ñu toll fii nii franchement. sànq dama la ne ak kii laa faute nga ne yàlla ay ree jàpp ma parce que yàlla. mënuñu sàkk tamit. def ci ñun li ñu war a def wàccee ñu fi. li ci des ñun la du moom. dëgg la nag parce que du ñu nangu lu ñëw ñu dogal boo ñu teg ko ci ndoddam. gis nga tey manifestation yi ngay gis. ñi génnul. kenn deewu ci kenn blessé wu ci. dëgg la foofu ndogalu. xëy na tamit yàlla mun na dogalit bu ci sa bakken waroon a yemit force da ngay génn. loolu mën na ne. ndax gis nañ ci ñi ci dee ñëpp. en général ñu ci bëri sax dañ naan bokkuñu ci woon. dañoo génnoon di def lii wala génnoon di def laa ñu dóor leen bal. kon ndogal. dëgg la yàlla mu ngi ci mais du ñu jël à 100% teg ko. dëgg la franchement. ñun ñoo war a seetaat suñuy comportement. dëgg la suñuy jikko. suñuy yarin. parce que tey Cheikh bu ñu la yaree am lu ñu def ci yow. am na lu bëree bëri. bu amee yow doo ci bokk. surtout am naa si yaakaar parce que man moom. lépp luy ñaawloo turu dëkk man du ma si dugg. wala mun naa si dugg mu bett ma mais daa am lu am solo la wax nga ne. boo yéegee boo nekkee sa ànd boo dem fekk ba borom léegi nag Sénégal maanaam tabaxkatu ànd yi sax pour man dañoo absenté quoi kenn toogu si am léegi boo demee boo wàccee sa ànd boo dem doo fa fekkati borom. doo fa fekk borom quoi parce que pour man ñi nga doon jógee sa ànd dem fekk nit mu toog ci àndam kenn toogatul ci àndam maanaam wala benn la wala ñaar la dafa am benn footballkat. bu siw ci àdduna bi mu mus a ñëw di visiter ñu def escale Sénégal mu fubali woon avion bi jaar Sénégal ñu ñëw ba aéroport ñu taxaw mu yërndu ne fii fan la ñu ne ko Sénégal mu ne dara mënul tax mu wàcc bëggu ko gis sax. ndax lan déglu rek léegi xam nga gis nga jour boobu. xeeb nañu de. bu doon tey bu yëgoon manifestation yi waxuma la Sénégal sax mais Afrique dootu ko fi teg tànkam. mais kii xeeb nañu. wa daf ñu xeeb léegi temps yooyu nag te fekk Sénégal temps yooyu exemple démocratique la woon ci àdduna bi. mais léegi bu defoon ni dugg internet gis ni fi ma waxoon ne dootuma fa wàcce de rey nañ fa 16 personnes ci maanaam 3 jours kooku est-ce que waxuma la Sénégal de Afrique dootu fi ñëw muy benn ñaareel bi mooy da nga wax ne maanaam nit ñi léegi lu tax ñu am fit wala ñu woo bët xam nga lan moo tax. maa ngi fàttaliku barke yonent bi ay 2012 boo demoon sabar nga gis nga baal ma nag ci kàddu bi boo demoon sabar nga gis comme ku jigéen fecc rek yëkkati yi nii nga gis li ñuy woddoo ko comme becco quoi nga baal ma quoi dañu waxtaan quoi parce que enseignement la am na ñuy seetaan comprendre da ngay naan wooy da ngay kontaan. comprendre pour yow gis nga mais léegi billaay wallaay tallaahi barke alxuraan nit bu simeeku woon nii boo ko gisee pour yow da ngay foog ne yow ay métier nga gis quoi du la def dara maanaam. parce que da nga tàmm gis yooyu quoi. waaw jikko yi ñoo jeng maanaam jikko yi ñoo jeng quoi te jikko bu jengee jikko bu nërmeloo. barki yàlla Cheikh dina ma rey. non li nga ak am solo man damay sóor xale yi seetaan quoi. en tout cas yaa ngi rey nit ku wet gi de. barki yàlla dëgg bokkul ci plateau bi waaye yaa ngi koy reyaat. non dëgg la quoi man je préfère sax parce que je préfère ma wax dëgg nga reetaan te fekk loolu la ñuy tuddee castigadando mores corriger les mœurs en faisant rire maanaam nit ki xam nga lu tax Sénégal mënul kii. ndax nit ki. en tout cas man suñu wax ci Sénégal dafa daanu démocratiquement Sénégal doxul daf may metti
damay métti de su ma siy waxtaan damay métti mais je préfère su ma siy wax ma wàccee niveau bi ba nga xamante ne kenn du gis ci man rancune kenn du gis ci man parce que nit booy waxtaan ci réew na xool bu laab def ko mais léegi da ngay gis ku toog ci télé nee na day defar dëkk bi de mais day yuuxu non nangam maanaam affaire bi mais loolu fajul dara. waaw wala ñuy naan diw fii la far am déet yooyu tamit te Sénégal loo si xamul yow mii di animanté sax am na kuy toog di la seetaan mu ngi gis sa kanam Sonko wala Macky loolu doo ko weddi diw nga faral booy wax sax. am na nuñ koy interpréter voilà mbër boo fa gis dañ lay naan kii de bëggul gis Macky Sonko la àndal athlètes yi ñi ma fay bokk laajoon dinañ la ne dañ koy reproché li Sénégal li ñu dese mooy liir bu juddu joxagun ko tur sax léegi nga dégg ñu ne liir bële de suba lañ koy ngénte mais pro Sonko la wala pro Macky loolu dina fi am te loolu baaxul dëkk boo xam nga dëkk kan mooy premier partenaire bi ñu war a fandal benn nit la muy dëgg bu baaxee moo gën Sonko dëgg moo gën Macky man li may wax rek man nit ñi mënuñ ko gëm mais Macky yoo Sonko yoo ñoom ñaan ñëpp amul ku ma si lijjante xam nga laa si lijjante koo xamante ne il œuvre pour la paix du Sénégal maanaam ki nga xamante ne dafa ñëw bëgg a jàmm dëkk bi Macky am na fukki sikk ak benn Sonko am na fukki sikk ak benn Macky lan mooy sikkam xanaa xamoo ne Macky bu ko neexoon jàmm am Sénégal léegi xanaa xamoo ko Macky bu génne woon communiqué wax ne képp koo xam ne soldat nga maanaam bëggatuma gis nga yor lacrymogène bëggatuma nga muur sa kanam parce que xam nga muur sa kanam lan la mu ngi mel ni sëykat bu jongewul quoi maanaam day tricher maanaam képp koo gis muy muur kanamam yow da ngay foog ne maanaam policier li ñu muur seen kanam nii yow dama lay expliquer bàyyi di nga ma tojal sëykat bu jongewul naka lay mel non xam nga sëykat bu jongewul mooy tey nga mel ni man nekk ab sew ràggin koo xamante ne maanaam kii woo quoi kii woo maanaam attirante woo quoi mais yow di nga faaru di nga maquillé wu di nga def nii yëpp maanaam loolu yëpp da ngay sa jonge naturel mais daa am looy mottali ko quoi pour bàyyi nit ñi xel sa bopp moo tax ma ne la gendarme yi nga xam ne dañuy muur yëpp comme ay seykat yu jongewul la quoi exemple boobu la le fait nga muuru rek day tax mun nga def ñaawteef kenn du xàmmee sa kanam quoi mais jàppoo ni muuraay loolu déedéet yaa ko gisee protection moo tax ma ne protéger sa bopp la non dam la ne sa xale yi russi dañu xaw a sa waaw loolu lu ko taxoon a jóg protection la pour boo daanoo buñ la xaajee mais dam la ne pour njàngal parce que nañ nangu naa tey suñ ma waxoon ne dañ lay xaañ pour Sénégal am jàmm pare naa pour loolu yaa ngi comprendre tey Macky bu génnewoon communiqué wax ne waaw déglu ma nag yow c'est-à-dire nag doo ma déglu quoi déglu ma rek nit kenn du ko dagg buy wax comprendre maanaam Macky bu génnewoon communiqué wax ne à partir de là maanaam képp koo xamante ne gis naa la ngay gendarme waxuma la sax maanaam lacrymogène mais bul tee fetal déglu ma rek dama lay wax pour jàmm Sénégal wax maanaam képp koo xamante ne sama parti politique nga bokk muy politicien boo dematee plateau buñ la laajee ci Sonko bul wax buñ la laajee ci man bul wax nañ la laaj ci lan lañuy def ba dëkk bi avancé nga door a wax maanaam réalisation nga door a wax loolu wàccoo naa Macky Sonko xam nga lan mooy jàmmam mu wax ne képp koo xamante ne gisati naa la nga dem plateau wax lu jëm ci maanaam ay nervi état di kii kooku du Sonko maanaam ku ko mën a faagaakal ko àndul ak man képp koo xamante ne gis naa ngay ñëw manifestation yor xeer bokkoo ci man yaa ngi ko man nañ ñëpp toog kër ga xam naa ne maanaam bon na tuumaal nañ ma viol peut-être maa gën a ñàkk solo mais yàlla def na bëgg ngeen ma mais toogal leen ma kër ga au nom du Seigneur du jar xalif général des Mourides du jar kii Mbaye Sy Mansour du jar kenn Sonko mun na doon xalif généralu boppam maanaam naxante baaxul Macky Sall mun na doon xalif man li ñuy dem ne ay Touba naan dañuy raam maanaam nga baal ma sax si wax bi quoi waan di dem wala Tivaouane wala Touba dañuy raam pour média yi jël ñu ne diw respecté na ñoom ñëpp respecté suñu kenn gis nga affaire politique wala affaire viol sax waruñu di si dugal ay xalif bi bay naan ay xalif yi def na bu yàggee ñoom dañoo bëgg a jël seen peut-être ñàkk fayda xëpp ko kër xalif yi te loolu du yoon gis nga nit daa am foo yem yow bu doon tey sa kër gi nga nekk ñaari xale yu xeex kii bu dóoree diw mbéj tar yow nga naan da ngay àtte bu yàggee yow sa kàddu dootuñu ko respecté gis nga xalif général dañ ne sëñ Cheikh dañ doon wax góor gi ci ruq bi maanaam sa kàddu kilifa buñ miinee sa kàddu dañ la yeb yaa ngi comprendre man loolu laa bëgg si xalif yi ñu dem ba ñu naan xalif bii de at bu at lay wax loolu mooy jox crédibilité man mii ni may wax ci rajo sa télé chaque jour sax wala yow boo yàggee da ngay soof nit ñi quoi yaa ngi comprendre Sonko mooy sëñ Muntaxa boppam Macky mooy sëñ Muntaxa boppam man affaire ay dem Touba yooyu noonu pour jàmmu Sénégal man gëwuma loolu quoi ñoom mun nañ incarner jàmm ji sans autant ñuy basé aussi ay xalif généraux di leen ñàkkal fayda
waaw sans les waaw loolu sa avis la ndax xam nga lu tax. tey comme ni ñu ko waxee sànq bi ñuy wax. yaa di ci début waxtaan bi danga ni dëkk bi am nañu sëriñ Touba kay sëñ Mountakha am sëñ Mbaye Sy Mansour te amuñu loo xamante ne warul ñu dem ñun. maanaam di jëli leneen lu ñu moomul. feneen dafa mel ni kon copier bi ñuy def peut-être xëy na loolu moo ñu indil lii yëpp. mais gis nga Cheikh. dëkk boo gis. dafay am ku nekk kilifa boo xam ne. mooy ci biir kër dafa baax ci kër. tey jii kër gu amul kilifa. moog rido may gaayam. ku ñëw rek romb. waaw laal dem sa yoon. donc noonu la dëkk mel. tey jii dëkk amuñu fi lu sut Touba ak Tiwaawan googu ngay wax ak yeneen dëkk diine yi. parce que ñooñu du à chaque fois la ñuy àddu te it doo mës a dégg mukk ñoom seen kàddu ñu tëb rek yëkkati ko jëmale ci ñoom. xam nga nit nag ku sol sa dàll ñëw ci yow ut si ndimbal te yow kooku li mu ut si peut-être xëy na mën na wax ay taalibeem ñu dégg. tey sëñ Mbaye Sy Mansour bu waxoon ay taalibeem ñu dégg. keneen wax ay taalibeem ñu dégg. bu boobaa ci loolu la ñuy tënku pour mun a tey li ñuy régler mu sotti. waaw ndax bu ñu nee murit ndigal tey bu sëñ bi waxoon ne bàyyi leen nàngam wala bu leen defati xëy na ca ña nga xam ne wax dëgg yàlla ñi ngi mbubboo ne ñi ngi gëm ni loolu la dañuy bàyyi xaw ma ku gëmul. peut-être que yaakaar la rek goo xam ne. yow nit ku nekk yàlla nañ la yaakaar ci ni. bu ñu ñëwee ci yow jàmm dañuy ut am. te moom boo gisee tey gis nga ni. politiciens yu bari dañuy déplacé wu di dem. te nitu dëgg la du tëb rek ñëw di dugg ci détail bi ñu ko bëgg a dugal du ci dugg génn rek ne nañu bàyyi ànd ak diw wala nañ ànd ak diw duñu mës a prononcé wu ci loolu. dinañ waxtaan ak yow. wax la dëgg. ku mel ni sëñ bi tey ni mu génnee temps yi am communiqué bu mu def ci Touba. mais dafa wane ni comme ça ku ci nekk ci ñoom wu ñëw nga conseillé na la wax la te yaa ngi continuer ci li nga jàpp te bàyyiwoo. mais moom fa mu moom am na droit défendre ko. wala gisoo loolu ñoom foofu lañ leen de gis nga tey jii sëñ Mbaye Sy Mansour dafa wéradi woon génn dem faju ji. te bi mu déggee lii si réewam. dafa déplacé wu ñëw pour li mu ci mën ci jàmm mu def ko. ñoom foofu lañ leen di xaar. imam bi nga xam ne tey day julli si àjjuma si jumaa ji. boo fa toogee àjjuma. li muy njëkk a def mooy xutba li nga xam ne tey moo nekk si réew mi. parce que loolu la ay nit lañ dëgg la mais nitu diine lañ tamit te yàlla da leen di sant aussi. suñu demee ba tollu fenn fi loolu dañu war a wax nit ñi fu nekk fan nga war a taxawee. tey jii yow nag suñu taxawee si jàkka ji xutba. wax ne yàlla nee na yonent bi nee na bul jàpp ni kenn du gëm. mais yow mii mën nga caa jëlee loo xam ne tey dina la delloo si ba doo defati li nga doon def. am na nag koo xam ne dara changé wu ko. voilà kooku noonu dara changé wu. exemple laa lay jox waaw maa ngi ñëw kooku noonu. waaw kooku noonu waa jooju nga xam ne dara changé wu ko. waaw moom laa lay wax maanaam xam nga problème bi lan la. waaw maanaam Sénégal dañ toll foo xamante ne. yow boo demee sax booy dem Colobane sax. dem ba si biir sa passe dang motul. nga ne bàyyi ma sukkandiku ci xalif général des mourides wala bàyyi ma sukkandiku maanaam nga def appel à sëñ Mountakha est-ce que sëñ Mountakha mun na toog fa mu toog di maanaam di lijjante loo xamante ne responsabilité nit ki maanaam kilifa gis nga kilifa nekkul ne bu maanaam sa dërëm bu wadee sax nga def secours au xalif ou pas. mais yow maanaam non gis nga sëñ Mountakha du néegu baytu maan déglu ma rek danga may déglu ma xam nga problème lan la. léegi sax maanaam boo nekkee ci kër maanaam xorom bi bu ëppee sax nga ne waaw daw sëñ Mountakha xam nga loolu bu yàggee lan lay jur day jur ko ne maanaam état Sénégal président bi dootu fi am kàddu de te danger lay doon xamul tax parce que ñëre yërmande seen yërmande wallahi seen yërmande fi mu toll seen ragal yàlla fu ñu toll moo tax ma ne mënuñu jiite réew mi am lu tax parce que nit dina fi raaya nit sax maanaam ñu ne nañ médiation non nangam waxtaanee ko te bu boobaa seen yërmande boobu ñoom mucc nañ ba pare mais seen yërmande moom mooy gàllankoor Sénégal parce que Sénégal xam nga la lañ xam. mais man mënuma comprendre sénégalais yi Cheikh. parce que ak li ngay wax nii xam nga lu tax. yow imaginez avant affaire bi di am dégg nga yow sa nopp ba tàyyi. ñu ne xalifa diine yi dañu war a génn wax. dañu war a génn. mais askan wi ñooy demander à ce que ñoom ñu génn wax. buñ génnee après. ñoom ñooy génn parce que xam nga lu tax dañ ko war a génn wax. parce que li ma la expliqué moo nekk dama le na
foo dem tey am na njiit boo xam ne mais bu si sa waxee déglul waaw. man gëw ma ay xalif bi na génn sëñ Babacar Sy nee na mos naa la ko wax plateau amul jotu bu ñëwee ba Mboro mu ne la lële ngay seen nga ne ko mu ne la ngeer la ngeen demaat ba Thiès mu ne la lële ngeer la ngeen ñëwaat ba Dakar mu ne la ñetti ngeer la ci yoon bi mënu la ko wax dalay naan lële ngeer la nga jàpp ne ngeer la loo taseeti gis mu mel noonu nga xam ne ngeer la maanaam nit gis nga dañ ne mbamba du lekk weer mais tamit nit yedd nit warta lekk bu weer quoi maanaam nit gëw ma sëñ Muntaxa ñëw 2021 wax li muy wax boo dee julit bëgg sa réew jàppal loolu ne loolu wax boobu conseil boobu daf la war a jëriñ ba àdduna di tukki mais yow sax ñaari at ñu ne xalif bi na génn a wax pour yow nga nekk nit man loolu laa comprendre quoi loolu mënul soppi si seen i jikko. waaw déglul man nag xam nga la laa jàpp damay natt sama bopp ci nit ñi man lépp parce que man tey man bu doon dañoo jël sax yow koo xam ne maanaam suñu kër ki fa gën a ndaw te doon sama kilifa mam lépp lu mu wax maanaam moom laay téye jaratul maanaam muy ñëwaat ma naan defal lii defal lii defal lii man benn wax mun na ma jëriñ kon képp ku fi toog benn wax mënu la jëriñ maanaam pour nga dundee ko damay foog ne teyaf la parce que nit dañ la bind pour ngay xalaat man xalif yi dama contre la fee ñuy génn nit ñi billaahi buñ miinee kër xalif yi dara dootul baax mais Sénégal nag am na génn bi am na solo. ban xam génn nga lu tax. ban da ngay génn war déglul ban génn déglul parce que tey jii nañu wax yow gisoo ni bi ñu commencé tey ba médiation bi commencé dugg lu bari reculé na. lan moo reculé. kañ nga gëj a dégg fii gars yi génn def toj fi dara. wala ñu taal déglu ma. waaw déglu ma mais est-ce que xam nga lu waral loolu. déglu rek yow état bi F24 dañu waxoon dañuy def mars. yaa ne ma ne lan moo tax génnuñu. état bi tere ko loolu la. bu doon état déggal na xalif général des mourides buñ ne mars day bàyyi ñu mars. non parce que peut-être yow Cheikh. non liy juddu lépp xam nga su doon. biir la nee na. marche kese la ñuy def te duñu imagineel tey li ñu def nii tey yow marche Cheikh toj nañ ci kantinu jàmbur bu borom liggéey te Macky Sall joxu ko ko. Sonko joxu ko ko. kenn xamul fu mu jëlee amaana prêt la def. pour tijji kantinam boobu. di ci suturlu ak njabootam ñu taalal ko. yaa ngi may dégg. li ñu taal ci côté état sax amul problème parce que xëy na ñoom mën nañ ko defaraat. mais ana jàmbur yàlla bi nga xamante ne moom këram la toog di jaayam kenn xamul naka la amee li mu am ñu ñëw yàqal ko noonu mu war a retrouver waat à zéro. léegi nag bu fekkente ne xalaat nañ ne. xëy na marché yi moom moo mën a indi loolu. wala moom moo mën a sooke loolu. peut-être que looloo tax ak période tabaski bii ñu jëm si tamit. lu jar a bàyyi xel la. waaw mais bul defaat Macky sëñ Muntaxa recevoir na sëñ Muntaxa comme lu mot ay 6 mois mais loolu ban njeexital la am ci nit ñi gis nga si sa. non gis nga déglu loolu dañuy waxtaan déglu xam nga la xam nga li ma gëm. Mansour Faye bu lekkee ay milliards Sénégal bu ñu xool santam nañ ko tëj Sonko bu dee dafa violé bu ñu xool santam nañ ko tëj xam nga yow li ngay défendre nii xam nga lan lay jur. nga baal ma nag. sa doom romb ñu toj boppam bi xool këyit yi xool identité bi ne Sonko la sant kii xajul ci prison sa doom waaw dañuy waxtaan déglu rek man de bi ngay wax dam la bàyyi nga daan loolu amu fi waaw déglu ma rek déglul bu ne amul bul gaawee di Sénégal dafa non dam la ne déglul man wax naa la man ci ay hypothèse laay waxtaanee du ma la wax ne lii am na dam la ne si ce que lii am dama la ne déglu li mu wax dama la ne li ma gëm Sonko bu dee jubadi nañ ko tëj Macky ay mbokkam buñ defee loo xamante ne usage faux usage la nañ leen tëj mais li nga wax ne maanaam dëkk bi nañ ko waxtaanee nañ dem si xalif xam nga lan loolu la lay indi maanaam tey nga baal ma ci wax de koo xamante ne maanaam am na ci xalif bi loo amul wala moo xalif bi demee nañ noo xam ne sa diggante moom demul sa doom rom mu ne ko tëm daj nga yóbbu justice ñu ne kii de wax dëgg allo ñu ne kii de mbokku xalif la wala xaritu xalif la maanaam xalif dafa am limite boo xamante ne nit ñi bu ñu leen dugal ci ay caaxaan ñoom nañ waxtaanee jikko yi li des pour décision jël ko une décision ferme pour dëkk bi xam nga Sénégal lan la xam maanaam mu jàddu yoon nga làpp wala nga dóor ko ba mu bëgg a dee. dóor bi nag mooy gisoo ne làpp bi tey jii. wala lan laa kaso yëpp fees na. waaw déglu xam kaso yëpp fees na. waaw déglu mu la wax de dama ne. te solution amul ba léegi. man waa léegi loolu laa lay wax. léegi bu ñu demee nag boo yow yaa wax ne xalif yi génn. waaw dama lay wax xalif yi génn nañ yow nga ne solution amul. léegi kon pour lan léegi kon seen génn ban njëriñ la. fi may waxe du foofu dama ni. soo gisee ñoom ñu dem foofu.
c'est parce que li ngay wax def nañ ko kaso yi fees na dóor nañ bay bëgg a dee jam nañ nit mu dee taal nañ. non ñooñu ñiy parce que jam nit ñi ay kii tey jii dama lay xamal benn affaire. li nga wax dinaa am benn côté bu ma la koy nangulee de. mooy. mais quant à le fait que bu ñu dem moom. d'accorduma. bu ñu dem fan. maanaam bu ñu dem ci kilifa diine yi pour uti ji jàmm. d'accorduma sànq da ngay wax da ngay xaw a fàtte benn. parce que nee nga bu jëkkoon l'arbre à palabre moo amoon. boo amee problème da nga daan ñëw kilifa yi ñooy ñëw magi dëkk bi. ñu teg la ci taatu garab. waaw xam nga lu taxoon l'arbre à palabre am. waaw déglu maay wax. man nag maay wax man damay wax waaw déglu ma déglu da nga may déglu si waaw xanaa laajoo ma yow yaa ma laaj. déedéet waaw léegi boo bëggee déglu dañuy waxtaan rek boo bëggee booy waxate du ma si dugg bul ma ne yaa waxoon ne boo ma ne yaa waxoon ne boo dépee. dama lay rappeler non non dégg waaw man bàyyi ma rappeler la xam nga affaire la dama la ne yow yaa ne man maa ne maanaam mag ñi l'arbre à palabre lañ doon woote mag ñi léegi ndaw ñee fi ne léegi ndaw ñi kay lan la seen yoon si l'arbre à palabre mag ak ndaw a fi déedéet dam la ne ndaw moo mës a am non déglu dam la ne mag ñi l'arbre à palabre lañ doon woote léegi nga bëgg ne ndaw ñi loolu la ñuy woote par la force déedéet damay wax pareegu ma nga dagg ma déedéet man kay ma lay def non da nga joxe def tey non dama ne yow non da nga ma jox exemple boo xam ne man waxee solution bu njëkk loolu lañ doon def jamono moo changé jamono moo changé ba ñu toll fii ñu toll nii tey c'est normal que dara am tey jaaxle nga te ba tey solution amul te réew maa ngi gën a am problème mu ngi gën a metti nga yaakaar ni tey jii am na ñoo xam ne tey nit yi rus nañ leen wala ñu ngi leen di déggal foofu laay waxee. que ni ñàkk faa dem ñàkk faa dem. déglu ma rek ñàkk faa dem. loolu noonu ñàkk faa dem. man daal wóorul xam naa li ngay wax de. mais man xam nga li ma gëm lan la ah. parce que koo xam ne aussi yow tey ji yow lu mu tuuti am nga cër ci man tey am na loo doon def su ma la woowee. loolu nga jàpp rek non loolu nga jàpp rek. pour yow am na loo xam ne su ma ko jàppee. système daal moo ñëw. ça dépend rek ça dépend ci kon. waa déglu danga may déglu rek. waaw déglu waaw may ma damay wax pareegu ma. déglu tey de di nga ma déglu moom ndax day diriger. waaw waxal waaw. dama leen a. yow même bu dee mayoo ma loolu. nit ku ne am na lu mu lay rus. waaw loolu ngay wax kay. parce que man tey. lu ma doon sa grande sister ak lu mu mën a nekk. am na lu ma doon jàpp tey nga ne ma nii la. bien vrai que maa la mag damay bàyyi. moo tax mooy nit ku ne am na looy am tuuti loo koy rusee. gën ñun ñoo ko mën a def massa kilifa diine. waaw léegi xam nga li am. ba tax na ñoom ci seen bopp. ku ci ne yaa xam tey. danga maye wala doo maye. kooku yow la concerné mais ñoom li ñu war a def nañ ko maanaam mooy. wax ñu dégg ni. maanaam ñi ngi ciy dox. mais kantaa mu sotteeg mu ñàkk a sotti. kooku ñoom la. waaw déglu ñoom la. déglul xam nga. te lépp lu waay rendi nag ci sa loxo lay naaj. parce que ñoom en général duñ la diriger di la jëme foo xam ne lu lay lor la wala lu lay gaañ la déedéet. waaw système mais gis nga ma wax la benn affaire pour ñu mën a dem si yegg ba ca xalif baak yooyu. mënoon na ñàkk ndax lu tax. déjà comportement yi nga xam ne ñun moom la ñu amee. yi jikko yi nekk si ñun. bu réglé woon ba pare. ba ku nekk xam kii. bu ñu nekkee si terrain bi bu ñuy dem ku nekk xam fa nga yem sa moroom. amaana du ñu jéggi nit tey bay dem foo xam ne tey. dem nañ di uti ji ndimbal pour loolu mën a ñu am ci solution. kuy uti solution rek dangaa jaaxle. ok ku am solution. tey jii su ma xalaatee ni lii mën naa ko faj du ma la woo. voilà waa léegi déglu ma nag. li nga wax jaaraam li nga wax am na solo bu baax te dégg naa la mais dafa am kenn benn grand benn kii la quoi c'est un jeune mot na ma bàyyi sax bi mu defee émission boy tàggatoo ñu ne ko lan ngay tàggatoo pour jàmm am Sénégal mu ni ma solution du Sénégal est xadimique maanaam une solution xadimique mooy une solution comme ma ne une solution maodoïque wala moo ne une solution laayénique maanaam dafa bëgg a wax ne solution xadimique bi mooy nañ tënku ci li Ahmadou Bamba bind en tout cas sëñ Touba 1927 la décédé boo demee ba nit ne la solution Sénégal sëñ Touba ko yor loolu waroo si jàngee benn affaire muy di nga si war a jàngee mooy lan sëñ Touba comme ndëkkatee dëddu na war nañu ginnaaw mu ngi ci xabru yi waaye ay mbinam des na fi te war a defar jikko léegi déglu ki fi nekkul déglu ma daaneel ki fi nekkul buy jagal àdduna wax sakamtuma laa ki fi nekk maanaam nit war nga fi mën a ñàkk a nekk sax te jëriñ nit ñi
Sénégal gis nga buñ tënk woon ci loolu noonu jarul ñuy dem ay si Sëñ Muntaxa parce que waar bi yaatu na yaatu boo xamante ne sax ñoo ngi jàkkaarloo suñ Muntaxa de mais kële nga xam ne mooy mbir mi rek bàyyi na fi loo xamante ne nañ ko tey ci kër yi rek bañ a sonal kële muy benn. ñaareel bi moom mooy maanaam tey Sëriñ Muntaxa il a l'obligation pour mu dem médiation mais tey gis nga pouvoir religieux ak pouvoir étatique day taar réew. benn sëriñ waxoon na ne gis naa ne daal leen kese la Sénégal am loo xamante ne bu demee bay tàkk loo koy taal ñu ne ko lan muy tarixa moo tax bëgguma kuy foowee tarixa gis nga Touba xam nga pour lan la suñu dëkk ñun somb bi ma dëkku diine la dañ mos a ñun duñu baal xam naa sax bu may takka jabar dañ si xam dara duñu tëkk sabar ndënd du fa tëgg ay bool la ñuy jël souvent sax xale yi jigéen yi si koñ bi dañuy naan man de du ma sëy si seen dëkk parce que c'est très islamisé quoi ñu mës a fubali te ñun ñoo royukaay ci dëkk ba ñu mës a fubali sama benn rakk xeexax nit ñuy ñëw suñu papa gàttanu ñu ne loo leen doon def ñu ne diwa doon xeex mu ne da ngeen ñàkk a jom ñu ne ko lu tax mu ne dëkk bi yëpp dañoo war a gag ci xadis nee nañ ko laaj xale yi dëkk koñ bële wala ñu wax benn aaya alxuraan xamuñu ko ñu laaj ci leen ko boo leen demee booy dugg ci football bay xeex donte yéen a tooñ donte dañ leen tooñ yéen a tooñ muy enseignement bu rëy xam nga Tuubaa lan lañ waroon seq ak ñoom nga tiimu muajib xaw ma wala yàllaahu bil muntaha sindiidi nga tiimi ko wala nga tiimu taysir di kii alhamdulillahi zi ijaade bil qadami moom yi dina nangam wala suma salatu wa tasliman yaqufu ala nga gag nga ne nga jubal Tuuba ñu gàkkanti la wala nga dem ba saytaane mën la nga jubal Tuuba mais politique Ablaye Wade moo la wax ne les combats politiques si maanaam si mbedd bi lañ koy gagné mais li Ablaye Wade ne si mbedd bi lañ koy gagné yow nga ne ci biir kër Sëñ Muntaxa nga koy gagné mbir mi du loolu te yow peut-être du yow sax mais ni ñu bëri dañuy def amalgame ci benn affaire xam nga da ngay dégg ñu naan ay Sëñ Muntaxa na ñëw na wax ci dëkk bi lan lay wax ci dëkk bi lan Sëñ Muntaxa damay laaj ndax si pour ñu buñ tëj Sonko la war a wax wala nañ bàyyi toj yi daa am ñuy def différence boobu est-ce que Sëñ Muntaxa mi nga xam ne gëm naa ne premier facteur pour jàmm am ci Sénégal moom la est-ce que dina génne ne non Sonko xajul ci kaso xam nga daa am ñuy xaar loolu pour maanaam na Macky wax. pour non la muy wax non déglul rek. la muy wax dangay wax la koy waxal. sister bàyyi rek ma daaneel. Sëñ Muntaxa nit ñi dañ jàpp ne pour buy wax na ne non buñ tëj Sonko wala bu doon Khalifa Sall buñ tëj Khalifa Sall wala bu doon Marème Faye Sall buñ ko tëj déedéet loolu amul. Macky bu defoon lu ñu ko war a tëj Sëñ Muntaxa sax pour man mooy njëkk a wax ne maanaam na ko caabi féetee ginnaaw mais nit ñi li ñuy xaar mooy comme Sonko dafa nekk parce que il faut nga laal fii métti quoi fii nekk dëgg il faut nga wax dañuy xaar ñu ne waaw xalif bi recevoir na Macky nee na ko. na bàyyi Sonko bu léegi Sonko xajul ci kan moo xaj nul n'est intouchable nan lañ koy wax de am na nu ñu koy waxee ci français de maanaam nul n'est incontournable. maanaam nit noo mënti mel teraanga xaj na ci yow mais nit noo mënti mel ci boo jubadee kaso xaj na ci yow. est-ce que jombul kenn xanaa xamoo ne kaso xeetu jaamu yàlla xam nga nit ñi lu tax ñuy naan ay dëkk baa ngi tàkk nañ bàyyi détenu politique yi. am na koo xamante ne mënul baaxee ci société bi déglul am na koo xamante ne. mais nag gis nga déglu damay daaneel dernier argument am na ñoo xamante ne. mënoo wax ba woo leen ci daara wala nga jàngale alxuraan ba ñu baaxee ci société bi mënul de. mais d'accord waaw déglu damay daaneel bàyyi ñëw ngi tàkk bëri na si loo xam ne. journalistes yi ñoo koy def. ñoom ñooy gën a nañ waxante dëgg. kan exemple waa léegi jox man dama bëgg kuy wax ci journal ñoo jox ma exemple bul di wax di xam nga lu tax boo waxee di manière générale non déglul ma boo ko waxoon ma ne la yaa ko wax déglul mais da ngay dégg yow li ma lay wax Cheikh yaa ma ko gën a xam. waaw wax ma ci dëkk bi nga dëkk. waaw wax ma yaa ngi may dégg ci dëkk bi nga dëkk da ngay seetaan télé da ngay nekk ci journal. comprendre nga. mais bëri na si loo xamante ne plateau yu bëri yoo xam ne bu amee. tey jii ñi ngay taal fële mu ngay tàkk dëkk baa ngi tàkk. comprendre waaw léegi yow xam nga dañuy waxtaan. dëkk baa ngi tàkk da nga bëgg ñi seetaan jëriñu. waaw wax ma ne journaliste bi dañuy waxtaan nag te booy waxtaan da nga indi ay argument ne joxe des cas précis wax ma ne journaliste bii de telle heure
mos na wax ni maanaam fële mu ngi tàkk nga xool amul benn jour déedéet danga may waaw kon nag damay jàpp Cheikh ne Tidiane Diouf moo ko waxoon fii si jamono déedéet waaw man xam nga man dama ne man mun nga ma tooñ ma baal mais dama la ne wax ma journaliste bii moo xam nga man dama jàpp ne animateur ngay seetaan déglu maanaam déglu li ma lay wax yaa ma ko gën a yow yaali nga doon seetaan xam nga yàlla dafa am ak yaali wallaahi xaw ma li ngay wax déglu dama la bëgg wax xam nga ñu bëri dañ lay wax ne rek bu ñuy ut jàmm ci ko bépp lañ ko war a tey jii waaw tey jii yéen da ngeen journaliste yi ci nga bokk moo tax dama naan yéen am ñu bëri ku si nekk ak part de responsabilité bi nga ci def tey jii man seetaan naa débat boo xam ne seen TV bi muy waxtaan ak kii mais daneka bëri na si loo xamante ne tey jii maanaam bu dara amee fa ñuy yóbbu mbir ma des fois sax du yegg foofu est-ce que yaa ngi comprendre ki toog tey jii si di déglu rajo te gisul kooku boo ko naan ña nga fële mu ngay tàkk fee mu ngay taal ñu ngi taal dëkk bi ñu ngi taal dëkk bi waaw da nga bëgg a journaliste bu ñu gisee fuy tàkk ñu ne fële mu ngi fay waaw déglu waaw da nga bëgg a bu parcelle di tàkk ñu ne waaw parcelle bu ngi fay mais est-ce que loolu nga bëgg ñu wax non non dama ne déedéet moom waxewul foofu dane ko en général tey jii nit ki pour nga wax information boo xam ne au temps réel nga koy def muy dëgg amul problème mais comme ça da nga siy gis ñoo xam ne da Cheikh yaa ma gën a xam fii journaliste yi bëri dañ bokk si politique des fois dañuy dugg ba sës da ngay gis sax ni dañ ciy dugg ba sës si te du seen rôle tey ji yow sa rôle du far da ngay équilibré ñaari côté yëpp rek mën a wax sa comme ni ngay def nii rek apporter sa point de vue nit ñëpp approuvé ne Cheikh li mu indi nii kat nangam mais da nga ciy gis koo xamante ne tey jii ñun duñ leen jël faute bi yëpp teg leen ko de mais dama ne ku nekk fii si Sénégal li nga wax dëgg la comprendre ku nekk fii si Sénégal waaw tey boo doon apporter jàmm day am waaw léegi kaay ma muy yow di journaliste beeg présentatrice beeg ku mu mën a doon ngay wax nii fii tey ku nekk am na ku nekk si sa xol mais boo toogee si biir askan bi di wax yow kooku warul feeñ waaw comprendre naa maanaam xam nga problème bi lan la man la fee comprendre naa di fee nga ne am na journaliste politicien non boo ko waxee noonu moom dina man dama bëgg booy wax ci journaliste non waa déglul rek déglul règle boo gis am na exception waa déglu je comprends très bien mais dama la bëgg wax ne dama bëgg booy wax journaliste nga préciser boo préciser wul tamit man xam naa li nga bëgg wax mooy que ne di fee nga ne des journalistes politiciens képp koo gis muy un journaliste xam nga yaa ne ay journalistes yu far ñooñu bu leen tuddatee journaliste gis nga. mais loolu la mën a non xam nga parce que seen métier la waa léegi kaay ma jox la leçon képp koo gis muy def journalisme di politique yow maa la jox autorisation bul ko jàppee journaliste parce que après day tilimal métier bi moo tax ma la doon tooñ ma ne la yow seetaanoo ay journaliste ay animateur ngay seetaan. waa déglu xam nga lu tax nag mënoo comprendre loolu wala keneen tamit mënu ko comprendre le fait xanaa xamoo ne ki nga xam ne ay rek la xam nga ñun journaliste dama lay wax benn affaire. yow mi jëloon téeméeri prisonnier jëndal leen ndékki kee dem tiire téeméeri prison ñun kii téere nit ki la ñuy dem film bi xanaa moo loolu. parce que yéen ay rek ngeen bëgg. de voilà léegi nag sénégalais bi lay seetaan day naan waaw man Rebeuss kële dafa ñëw rey ñëpp kii ñëw jox ndékki ñëpp ñu dem découvrir. mais yaa ko wax waa déglu ma rek. déglu moo tax wane lu bon gën a gën. waa déglu le train qui arrive à l'heure maanaam ne nous intéresse pas train bi tardé moo ñu intéressé maanaam train bi boo demoon tey gaaru Mali. nga doon président dem gaaru Mali nga ñëw terrain bi ñëw jàll yóbbuwu la ak président ba lay ñëw dem gaaru Mali terrain bi ñëw yóbbu ko ñun kii terrain bi yóbbu arrangé wuñu ki nga xam ne ñëw na di jooy naan woo terrain bi bàyyi na ma fi kooku la ñuy wane télé maanaam non déglul lu si bëri bëgg a jaay sa titre non loolu régulation sociale la tudd maanaam tey télé li ëpp importance pour ma war a mën a génn télé mooy li nga xamante ne maanaam lu bëri rafetlu wuñ ko wala maanaam loo xam ne day tardal société essayez de comprendre moo tax ñu ñuy jox exemple ñu nañu maanaam pa bi nekk village exemple village bu tudd xaw ma Mbelaka Jaw pa bi fa nekk foofu. Mbelaka Jaw si Fatick la bokk. tey invité dëgg la am. Mbelaka Jaw si Fatick la bokk Mbelaka Jaw Fatick la bokk. waaw maa ngi nuyuwaale sax sama. benn xarit Selbe maa ngi lay nuyu bu baax madame Diouf nuyu naa la Selbe yaa ngi comprendre loolu la journalisme noonu lay doxee quoi daa am lu ñuy tuddee maanaam maa ngi fàtte expression bi sax. journaliste daal day neutre. waaw mooy yoon. day neutre mais am na journaliste yu ñu may mu mais nag nit ñi ku nekk ak sa point de déglu. waaw loolu la ndax tey jii. yow mi di wax nii rek. am na ko toog saalam di la seetaan. mais
am na fu mu la dëkkal ba pare. mais jàppeel kooku dof tamit xam nga lu tax. lu tax man ngay jàppee dof? wallaahi Ku nekk ak sa azim point de vue. non déglul man suñu kër sax dañ ma koy wax dañ may naan fii nga far mais buñ tëddee ba 2 heures du matin dinañ xam ne yàlla rek moo tax ngay wax man dama la ne sam papa man suñu kër dañ may naan yow Macky nga sam papa nee na ma Sonko laa mais dama ko ne wallaahi azim carte sama identité sax alhamdulilah sax yoruma identité xam nga lu tax électeur bugguma ko xam nga lu tax du ma voté xam nga lu tax bëgg naa su may wax xam nga nit ki booy wax dëgg sax day naan xam naa sax diw la voté yàlla na ba may doo noo déglul sama naag dara am sa carte waaw électeur voté jot. Sénégal nga dugg fa nga war a maa xam voté nooy xeex ak voté ka ngay Sénégal voté. waa léegi man mais loolu li ngay pour yow boo ma waxee dara waa déglul man boo ma ay waxee ay aw ma carte électeur. waaw déglu rek nga war a am xam naa ne dina la gêner mais Citoyen. dama la bëgg wax ne man boo ma waxee dara pour yow boo ma waxee lu ma métti pour yow kàddu boobu nga wax lu métti pour yow kàddu bu métti laa lay delloo jëf laa lay delloo maa ne sama carte d'identité réer na te alhamdulilah xam nga lu tax maanaam c'est une façon de dire que maanaam man soxlawuma sax voté ma ñàkk sama action civique ñu ne ma kii du citoyen moo ma gënal sax may wax maanaam ñu naan politicien bee la far xam nga kii voté wul mu ne ko ne fii la far journaliste bi gën a rëy ci Sénégal nee na la farul mais buy voté mun na am Sonko la voté loon 2019 wala Macky man loolu bëgguma mu dal ma à l'intérieur de moi sax man bëgg naa jàngal nit ki ne sama ñàkk a far sax dem na ba si ñàkk a mañ a bën a voté loolu bokkul ak dara. waaw moom ma gënal waaw ku ne ak ni ngay déggee rek dama ne citoyen day voté. waaw dama la ne ku ne ak ni ngay déggee rek loolu mën na ne citoyen day voté. waaw man de bëgg naa doon parce que citoyen loolu moo nekk li nga xam ne tey moo ñu gën a tardeel moo ñu sonal. vote boobu moo indi tey li nga gis ni li ñuy xëccu lépp. taal beeg. fay beeg. lépp li moo ko indi. donc man li ma gis mooy. ku fi nekk carte lañ la fale. carte moo lay folli. donc bu ñu demee ba yegg sa cëppaandaw ba. ku ci nekk nee nañ kii léegi moom la public bëgg moom lañ bëgg jeunesse bi moom lañ bëgg ñëpp moom lañ bëgg su boobaa ku mën sa morom duma foofu mu jeex. jarul xeex jarul taal jarul def dara. parce que tey jii. Macky Sall na bàyyi élection yi am. su amee. ñu xool parce que tey jii gis nga ay troisième mandat du fekk deuxième mandat. xëy na peut-être sax du débat bi. mais yow gëmoo ne taal bi solution la. non du solution. waa déglu ma wax la benn affaire. xam nga lu tax du solution waa déglul xam nga lu tax danga maa posé pareegu ma. waaw waxal. taal du solution Cheikh. loo xamante ne ay rayanteeg ay jamanteeg ay taal moo koy faj. déedéet ana tey ñi ci perte ñàkk seen bakkan dem. non en est-ce que kenn ci ñaari parti yi jar na ko. billaahi tey ñan ñoo ñàkk. ñi jur. waa dëgg ñi yore xale boo xam ne. billaahi maa la gën a billaahi dama gëm ne taal bi sax du solution mais dama la bëggoon am. moo lay jàppale si sa kër tey ñu jam ko bal ci taal la deewee. tey ñi taxoon ñuy taal ku ci nekk du sa doom. du yow. du sa mbokk moo bokk ci loolu. kon taal du solution lépp lu toog waxtaan mënul indi. dialogue politique ñu toog. bañ a jiital seen intérêt personnel. jiital intérêt nit yi nga xam ne ñoo tax ñu bëgg a nekk ci réew mi. ku nekk apporter li nga war a indi. waaw déglu moo tax ma ne bu amulee. fii ku ci nekk rek da ngay xëccu personnellement te loolu baaxul. ci réew waaw xam naa li nga wax léegi man xam nga li mu la bëgg a wax boo déggee ma ne la pour yow taal du solution nga ne ma déedéet man ma sax maa la gën a gëm ni wala ñenn ñi sax maa leen gën a gëm ni wala man sax gëm naa ni taal du solution mais xam nga lu tax ma laaj la loolu. man taal du ci man solution mais am na ñoo xam ne yàlla def nañ xam nga am na ñuy wax xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim am na ñoo xamante ne. imaam waaw yàlla dafa castre seen ngëm castre seen xol lépp luy gis ci lu baax ci ñoom maanaam boo leen bindalee ngën di A ci tableau nga ne lii lan la dañuy naan Z maanaam gis lu baax lañ mënul yaa ngi comprendre am na ñoo xam ne seen xol seen xel yépp pour ñoom taal mooy solution bi yaa ngi comprendre léegi man taal du man si man solution mais dama lay wax ne. ñooñu dañoo jël arme yàlla gis nga képp koy taal arme yàlla bu la jéppee sax day taal yàlla tey bu lu tax mu def safara bu la jéppee day taal yaa ngi comprendre léegi lu tax boo taalee université wala nga taal jàkk yàlla mere la day naan yow sama arme bi ma jël safara arme boobu nga jël en tant que doomu aadama jël sama pouvoir man maa waroon mer nit ki maanaam ma faagagal ko mais yow yaay faagagale mel di jël sama position sirk baaxul sirku billah maanaam ngay bokk taal sax si bokkaale yàlla la bokk. parce que yaa ngi jël li nga xamante ne maanaam rôlu yàlla la yàlla moom sanction boobu. yàlla teral nañu sax ba duñu taal fii yàlla nee na maanaam
nit sax du mën a dugal safara ci ba ngay doon jëmmu aadama mais xoole comme nit miim xaadem dellu miim dell la maanaam comme nit sax si jëmmu Muhammad lañ ko bindee boo demee ba ma lay taal golo laa lay def wala mbaam xuux yow nit ki nga jël nit ak nu mu mel ak ni nga xam ne am na ñoo xam ne buñ la gisee yaa da nga ñaaw de mais dañ lay gis di reetaan xam nga lu ñuy ree si yow ñaaw nga dañ waroon parce que boo gisee ku ñaaw da nga war a ñàngal sax parce que ñaawaay ba moo lay gaañ wala boo gisee ku rafet nga reetaan ndax reetaan ba moo la saf mais ñenn ñi dañuy gis ci yow yonent bi quoi parce que bopp bi miim la kii bi xaala deel miim comprendre moo tax dañuy gis ci yow cofeel ci yonent bi nga naan kii moom dafa ma bëgg dama ngi reetaan gisu la loo ñaaw gisu la maanaam corpulation Muhammad lay gis ci yow léegi yow nga jël kooku muy gendarme bi lacrymogène tiré ci kawam yàlla day naan ah defoo ma ko man nga ko def defoo ma ko sama yonenti nga ko def nga jël nit ki taal këram kooku maanaam jàppal ne c'est un bien public islamique nga taal yaa ngi ko baral ba tax na daal loolu yëpp pour ñu éviter ko man li ma la wax comme solution moo fi ne Macky mu ngi ci ndab bi di lekk na jël li ko waroon suur yëpp te dànqam pour jàmmu Sénégal est-ce que yaa ngi comprendre xam ne opposition mënut a ñàkk Sonko tamit mu jël loxo bi nga xam ne moom la doon yor maanaam ci ndab li mu tee dànqam ngir Sénégal jëriñu man gëm naa loru ngir njëriñu Sénégal da baax nee na bu fekkoon dafa yor benn guux ñu ne ko guux bi naan ko mooy tax nga bañ a dee mais sotti ko Sénégal mooy tax Sénégal am jàmm faw mais nee na mar ray ko maanaam te Sénégal am jàmm moo ko gënal ma teg si ne la sama papa nee na opposition munta ñàkk ci réew xam nga lu tax parce que il m'a dit ça dans une interview mu ne ma Cheikh ma ne ko mu ne opposition du ñàkk ci réew ma ne ko ankañ mu ne ma xanaa xamoo ne yàlla dafa bind boppam ba pare xam ne moom lépp mu jël opposant daa mel ni Macky Sall dem ut soxna jurax moom doom mu tuddee ko Sonko ne ko kaay doom sama opposant yàlla sax dafa jël saytaane def ko opposant pour rek nguura parce que opposant bu amul ci réew baaxul xam nga lu tax opposition baax ci réew opposant moo lay naan nga defar ba mu rafet ñu ne ah néeg bi rafet na ne opposant bi ne la mais gàkk-gàkk bële baaxul gis nga opposant boobu boo ko amul askan bi ngay amal problème te ku am askan problème jàmmaarloo ñoom boo jàmmaarloo moom mu jur fitna te bu juree fitna di taxul ñu lay far nekkatu tu vois noonu la demee quoi. ni nga daaneele de moom dëgg la moom waaye nag. man lu may wax yëpp dëgg la ci man dëgg nee nañ maanaam il y a 3 vérités nee nañ il y a 3 vérités ta vérité ma vérité et la vérité sa dëgg sama dëgg ak dëggu yàlla nee nañ ñett yooyu moo am mais man lépp lu may wax daal sama dëgg la. waaw. waaw loolu moom dëgg la. mais nag wax dëgg yàlla. temps bi dab nañu. ok ñu ngi wax 1 heure passé na bu yàgg fi débat bi tollu la rek ak réew mi tey mënoon nañ ci wax ba comme ni ma koy waxee à chaque fois rek lu ñu indi lu ne. mën nañ ci yendu te du jeex. effectivement mais franchement Cheikh war nañ am solution. boo xam ne li koy saafara comme liñ mujjee wax rek sànq boo jaaxlee rek. da ngay yaakaar ne foo fëgg fa nga daan fëgg moo tax ñuy daw utali Touba Tivaouane ak fu ne pour ut solution. solution mënul ñàkk ci réew. waaw parce que tamit comme te ñoom yaakaar naa ni. am na ñuy wax ñu mën a dégg. xëy na dinañ dégg. te nii réew mi commencé tëddee depuis boobaak léegi ba nit ñi jëlaat seeni activité en main. yàlla na ko yàlla continuer. amiin mu continuer law ba faaw. ku ci ne xam ne boo ci waree jot rek danga siy jot. doo sax sonn ndax ki fii ne. ba mu ciy jot bett nañu bari. donc kon fal suñu borom da ciy teg loxo. tey ñi ngi xëccoo di rayante amaana sax ñoom ñaar kenn du fi toog. ñi ngi xëccoo di rayante amaana kenn mooy toog keneen ki day dem. mais kenn xamul kan la mais na rafet. parce que xale yi tamit li ñuy def ci seen bopp yi nekkul quoi. te lu ci bari internet bi daf ko sooke. télé yi yenn yi dañ ko sooke. parce que tamit bu fekkee yow mbir day am dangay xam rek. nay tàkk rek tamit loolu. day gën a taal réew. buñ doon indi tey ay xalaat yu rafet. muy ci télé yi. muy ci internet bi. tey ñëpp di ko am na ñoo xam ne ñi ngi yàkkamti déglu Adamo mu wax. am na ñoo xam ne ñi ngi yàkkamti déglu Mollah Morgun mu wax. ku nekk di xool ba xam kan moo gën a. gis nga genre kii yooyu baaxul ci dëkk. ok influenceur lañu. baaxul parce que ku nekk tey boo faree ak Macky Sall yaa ngi déglu Adamo pour jëlee ci ay lu la neex.
keneen nële te fekk kenn du fi noonu ñoom ñëpp ñoo bokk mënoo bokk bu ñu jàkka noddee tey nga jóge fa keneen jóge fa ñoo bokk fenn fu ñuy taxaw benn imam moo ñuy jiite suñu paree joxante loxo après di gorante mënul ne mënul ne moo tax nag donc foog ñu delloosi waat suñu xel yi te xam ne bu doon booy faatu di dem li nga xëccu lépp ci àdduna booy dem dalay topp sax amaana mën nañ ne jar na ko mais dara du la ci topp dara du la ci topp au contraire dangay dem ñu lay teg di la laaj naka nga yore woon réew maag noo doxale woon ak say te ku ci nekk sa problème yi bopp dalaa doy waaw te foofu nag benn une minute gis nga xam nga am na ñoo xam ne sax bu ñuy dee dara da leen di topp te ki nga xam ne boo deewee dara topp la kooku moo waroon gën a rëyal àdduna ndax xam ne fii de il faut ma rëyal dara lu ma fi am parce que ba bàmmeel dama koy yóbbaale je pense à mes amis chrétiens yi bu ñuy dee souvent ñenn ñi seen alal dañ koy suulaale ñoom ñooñu ñoo waroon gën a bëgg àdduna mais gis nga ñun jullit bi ñoo bëgg àdduna ba ñedd bool bi quoi noonu la demee. mu ngi noonu de te dara jaru ko fi nag ndax it fii loo fi gis dañ koy waxtaanee te day jàll. waaw ba tax na ma bàyyi la nga wax sa dernier mot ci paix bi rek ak lu mën a gën a yokk jàmm si réew mi paix bi moom tàggatoo waale paix bi mooy ku nekk na def papam sëriñam yaa ngi comprendre ku nekk na def yaayam sëriñam ku ne na gëm yàlla jàng alxuraan gëstu ji yonent bi jàng xadis yi te di saraxe boo jëlee pont nar ko daaj nit nga wéet daaj ko sa bopp bu méttee nga xam ne boo ko daajee nit te koy métti loolu ci paix bi la Adamo motul sëriñ suñu directeur dañuy waxtaan keroog mu ne ma influenceur ak a garaaw baaxul quoi ma ne moo xam li si influenceur nekk loolu rek la ma wax ma reetaan quoi mu ne ma influenceur baaxul xam na li tax maanaam moo laa mër gën motul sëriñ ndax da ngay gis ku dee taaliba Adamo est-ce que comprendre ñooñu motuñu sëriñ léegi Sénégal ñu bañ a def mu jël ndaare ku ne sa bopp keneen gënal la sa bopp est-ce que comprendre waaw loolu daal bu ñu ko defee gëm naa ne jàmm dina am te nañ boolowaat ñun ñëpp bu ñu boolowaatee rek parce que seytaane bu ñëwee beddeeku boo demee ci ngénte toog bero seytaane bu ñëwee buy faagaagal yow lay njëkk a faagaagal après ñi booloo moo tax garam place lu muy araam yërmaande nga fa parce que fukki nit fuñ toogee ñaan yàlla am na koo xam ne bon na gaa mais yàlla ruusee na ko def ba def jàmm yaa ngi comprendre waaw télé yi nañ gën a bëri mais kàddu yi na gën a néew te pertinent yaa ngi comprendre télé yi bëri wu ni nit ñee bëri wax xamuñu seen bopp est-ce que yaa ngi comprendre tubaab bi tamit dafa juum ci ni mu defee réseaux sociaux su ma doon tubaab bi damay def boo saagee ma roccil la benn vie boo waxee ne duul ma roccil la benn vie fetsee benn vie génn nañ taali benn vie génn xoolin bu neex sax boo ko xoolee ci télé ñu ne la rocci nañ benn vie mais malheureusement tel n'est pas le cas fa lillahi alhamdu yàlla na jàmm yàgg maa ngi nuyu waa Somb yëpp fi ma dëkk di nuyu waa Fatick fi ma dëkk di nuyu vraiment mbokku kilifa diine kilifa aada yi kii ñuy wan na leex téléspectateur encore une fois de plus suñu directeur maa ngi koy nuyu Mbaye caméraman maa ngi koy nuyu ñi ma neex ñëpp maa ngi leen di nuyu ñi ma bañ ñëpp yàlla na ma yàlla jubalee ñoom ci barke yonte bi salaamaaleykum wa rahmatulah taala non Cheikh dina ma rey quoi non yow damay namm sa plateau parce que li ma bëgg a def yëpp ak li may bëgg a wax yëpp yow laa ko mun a defal ndax ñeneen ñi si des sax bu ñëwee au moins di nga xaw a kii mais yow maay sa golo quoi du golo kay maay sa yëgukaay Cheikh dafa neex rek mais nag lépp mbégte la parce que franchement moom wax dëgg yàlla man maay sentir sama plateau moom mu fiy toog ndax ay dëggam du ko nëbb te li mu xalaat loolu lay wax mooy loolu daal ndax it nit loolu la ñuy soxla ci yow amul fenn fu muy lu muy nëbb wala lu muy làq-làqal lu mu bëgg a wax da koy wax donc
di ko ñaanal yàlla suñu borom moom tamit yàlla yokk ko ba mu yëg ko dem ba am yëfu boppam. ndax it xale la boo xam ne dañ ne bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay magam te macha allah yal na ko yàlla gën a yokk rek. bàyyi la fi. ndax it kuy dund dara jomb la dañ ne borom karaw gu ñuul dara jomb ko. donc di la gën a encourager si li ngay liggéey ak li ngay def rek nga gën a ñafe ne la wax fonce rek. incha allah dina baax. donc di kontaan bu baax nag franchement ci ñi nga xam ne ñoo toog di ñu seetaan. buñ fi waxee loo xam ne neexul kenn am na ñu mu neex alhamdulilah bu fekkee am na ñu mu neexul it ñi ngi jégglu jubluñu ci xas kenn à chaque fois dama koy wax gënuñu xam kenn. dafa fekk ni yàlla dafa dogal ñoo toog fii rek war a waxtaan ak nit ñi te nit it dafay juum kenn matul donc amaana yëkkati nañ fi kàddu yoo xam ne am na ñu ci gaañ ñu koy jégglu bu baax a baax a baax a baax loolu taxul ñu jóg defar ak waxtaan rek moo taxoon ñu ñëw def plateau bi pour indi solution yi nga xam ne comme ñëpp rek ni ko nit ñi di defee ñun dañuy bokkaale ci ñi nga xam ne ñoom dañuy indi seen participation ci réew mi comme ñun yàlla dafa dogal ñun ñooy waxkat yi. ñu wax daal nag lépp di jàmm ba tax na ñoo ngi remercier DG encore ak Kit Mbaye comme ni ñu ko daan defee à chaque fois di kontaan si ñëpp rek di joxe dig daje ajjuma ak sama oustaz Mbaye ba beneen émission ba ajjuma incha allah si nu daanu ñu àggalee waxtaan bi jërë ngeen jëf.